أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. صل على محمد وعلى محمد. ربي السلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الأكرم الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صدق رسول الله. ولا سيما بقية الله في الأرض. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيكو شيخ تاها أوبيليك تي واخ بوبو nga xamni yenente bi waxnako ci Imam Hussein ndax hadith bobu bu ngeen deme ci tere go xamni bu sewla ci ahlul sunna yi ñukay wax yana biul mawadda te kiko bind di al kunduzi mu nek tere bu am solo ci xamal nit ñi valeur yi nek ci wa kër yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam ming si jotale ne ñu jele ci Abu Dharrul Ghifari mo wax ni yenen te bi sallallahu alayhi wa alihi mo ne yenen te bi dafa wax ni samay wa kër dañu mel ci yeen nagalu Nuh ga melon kep ku ci war di nga mucc te kep ku ko ku ci warul da ngay al. Kon jotaay yi melni nekul jotaayu fateliku demb kesse waye jotaayu yar bakkanu doomu adama tarbiya doomu adama ngir ubbil ko yoon bu nga xamni daf koy yar jeme ko ci boromam pour que mu meuna am tawhid ak ngeureumal yalla ak egg fa nga xamni fofu lañu siratal mustaqim di jëmele. Jotaay yi nga xamni mom lañu tambalé tay ji di fateliku istishhad sayyidush shuhada di Imam Abu Abdullah Al-Husayn alayhi salam ak wa kër yonent bi ak ashabam yi mu andalon ci Karbala. Ñu nar ko tambalé tay ci gatandu wéru Muharram nga xamni ci fukkelu fan bi ci la lolu xew. Donc liko tambalé tibi wér bi ba ci fukkelu fan bi ñu war ci jang war ci yar suñu bop war ci defaru li ñuy def ni ziar la te ziar mu ngi tambalé ci dumoyu bala ngay mëna ziar di fokk nga dumoyu lenen ludul ka ngay ziar ba bari nga jublu ci mom nga ziar ko ziar Hussein motax ñu tok fi te ziar bobu dafa am lu muy liggey ci ñun dafa am lu muy def ci ñun nekul rek ziar bu ñuy ziar ni waye chemin la yoon la bu ñuy top bo xamni bu ci yalla ande insha Allah ak dimbalam dina jëriñ kep ko xamni tok nga fi
ligay nga lolu ci sa bop pour meuna dem fi nga xamni moy ngeureumal yalla pour que ñu meuna egg ci explication bi ñu jëm amna yo xamni bëggon nañ ko fatali fi pour ñu xam ko bu ci ñëkk moy contexte bi nga xamni ci la Imam Hussein démé won ba Karbala li am d'abord ñu war ko xam mo di né biñu rayé Imam Ali ci Laylatul Qadr ba mu déllu ci boromum avant muy dem dafa fal domam di Imam Al-Hasan ci ndigalu Yalla ak yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu nek khalifa kon après Ali ibn Abi Talib Al-Hasan Al-Mustafa mo nekone khalifa yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lolou tamit il faut que nit ñi ñu xam ko ñu bañ ko faté da ngay dégg ñi wax khulafa rashidin ñent khalif men naka hasan bokul ci khulafa rashidin nekul ko djub ta mom khalifa yonenti bi la te lepp lu xew après dafa am role bu mu joy bi nga xamé ni Imam Hasan nek na khalifa bayam di khalifa Imam Ali bo wa fek Muawiyah ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi amna dole lol ci Sham Sham ben region bu mak la won bo xamni da fay concerner Syrie bi ñi xam legi ni ak Palestine ak Liban ak Jordanie fofu yep mi ngi bokone ci Sham Muawiya mo doon yeli fofu bi ñu ñew legi ni ci histoire bi yep li indi Muawiya ba fofu da fay guddal waye nañu xamni Muawiya mo doon yeli fofu ta nangul won kiliftefu Imam Ali ibn Abi Talib Imam Hasan nek ci situation bo xamni Muawiya dafa jël alal bu bare dali jënd conscience nit ñi fekk seen ngëm wañéku na lu bare yaquna ci biir société bi mu corrompre ñu bare ger leen bañu faté deug bëgg top seen bakkan ak seen banéxu aduna bi Imam Hasan gisé situation bobu mu gis ni ñi nga xamni ño and ak deug ta paré pour sacrifier sen bop pour deug bi néw lañu doolé ta contexte bi mayuko pour que mu mëna continuer ci anam biko bayam défé won continuer di xex ak Muawiya xex ak ñoñulé pour jubanti mu dali gis ni yoon bi gënon baax ngir mëna ar diiné l'islam moy que mu def ben traité wala signer ben accord ak Muawiya accord bobu mu signé daf ci def ay clause manam ay tombe yo xamni bu ko Muawiya respecté wala accepté dina ko bayyi mu yoy nguur gi mom mu meuna continuer mission ci benen domaine ta bokk na ci yi nga xamni def nako ci accord bobu moy que dafa ni Muawiya da ngay bayyi di fagagal ñi nga xamni ñoy Shi'atu Ali ibn Abi Talib ñi andon ak sama baye bokk na ci limu ko wax tamit que bu fekke ni yow faatu nga ñëk ma genn aduna kon khilafa bi da fay ñëwaat ci man nguur gi lay ñëw ci man waye bu fekke ni man ma la ñëk genn aduna yow tamit bo fi joggé khilafa gi nguur gi da fay ñëw ci sama rak di Al-Husayn alayhi salam Muawiya limu ko wax yeb mu ne d'accord na ci lolou fek Muawiya limu ci djublu won rek moy na jot ci nguur gi bi mu joté ci nguur gi nak lolou yeb daf ko xorté sané Yazid doomu Muawiya la bo bi mu démé ba nek waxambaane ci lako bayam sogo récupéré tek ko ci wétam bëgg ko def nak mu nek héritier du trône manam mu don nguur gi ñu entamer sen dynastie bi lolo amé am ay julit yo xamni ñi ci ëpp ñu ngi nekkon Iraq
nekkon ci shi'atu Ali ibn Abi Talib ñu daldi wax bind ay lettre Imam Hussein niko ñun de paré nañu pour jog pour défendre deug défendre l'islam dello wat ndir ya ci namu melon ci jamono yonent bi te bëgg nañu yow yaay suñu njit nga ñew comme ça nga jité ñu ci ligéy bu am solo bo Imam Hussein bi bu joté lettre yoyu ay lettre yu bare la nak du ben wala ñaar de ay téméri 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 lettre la yu mu jot ñoo ñu niko na ñew bi mu amé lool dafa yoni ben rakam bu tuddu Muslim ibn Aqil niko na dem fofu ci Iraq ci Kufa vérifier ba xam lool ñuko wax yépp est ce amna nek na wala nekul koku bi mu démé gis na ni nit ñi paré nañu pour jappalé Imam Hussein pour jappalé l'islam pour jappalé deug pour dékki la sunna yénnte bi sallallahu alayhi wa sallam déllo wat ngir yi ci namu mélon wayé ci digganté bi muslim di bind lettre Imam Hussein pour wax ko ni lolu nit ñi paré nañu ba lettre bi dem changement daali am parce que Yazid dafa yonni ben gouverneuram koku daldi maté ñu tuddé maté manam dafa fagaagal nit ñi tital leen ba nga xamni ñu bari dañu déllu wat ginnaw ba muslim ci bopam ñu japp ko dama am tamit daat koy ray ci anam bu ñaaw fekk lolu lettre bi ni yonne Hussein niko ñewal mbir yi paré na dem na ba paré donc amul won temps pour informer ko que situation bi amna changement pour résumer rek si gattal Imam Hussein bi ni joggé Madine pour dem Iraq Kufa demul won pour défi xaré dafa démon pour fekki ben peuple bo xamni dañ ko wo ngir jappalé deug ngir mu organiser len donc mo lolo tax bu muy dem mu yobale njabot gi yeb yobale ay domam yobale ay soxna xam nga kuy dem di xare ci guerre do yobbu ay soxna ak ay xalel da ngay yobbu ay soldat rek ngay yobbu way bi muy dem li tax mu yobbu len ñom ñep parce que dafa demone Kufa la doon dem Karbala dafa nekkon ci yoon bi rek dañ len dogalé ci yoon bi encercler len fofu la mbir mi xewé mais bi muy dem demul won pour défi guerre dafa demone pour dem Kufa. Le colmat de Abu Sufyan et de notre prophète Mohammed, c'est le colmat de tous ceux qui ont soutenu et cautionné Abu Sufyan et finalement ceux qui ont enlevé le khilafa dans la famille du prophète pour partager le pouvoir et le khilafa, qui ont créé l'événement que vous connaissez tous qui a eu lieu dans la maison de Fatima Zahra. Et c'est les mêmes mains et le même feu qu'on a allumé dans la maison de Fatima Zahra, c'est les mêmes mains qui ont aussi, qui ont frappé Sayyida Zainab à Karbala. Les mains qui ont frappé Sayyida Zahra, c'est les mêmes mains qui ont frappé Sayyida Zainab à Karbala. Le même feu qu'on a allumé dans la maison de Fatima, c'est ça qu'on a allumé aussi dans les khaymas de l'imam Hussein à Karbala. C'est le même feu. Donc c'est tout un processus, c'est une machine de guerre qui a donné ce qu'on appelle Yazid. Il a été arrosé, élevé avec la haine de Abu Sufyan et tous ceux qui l'ont soutenu, avec Hind, Muawiya et d'autres. Lan mo indi Karbala, lan mo indi Ashura, ndax ku nek da nga wara xalat la fa xew, da nga wara xalat lan moko wara man indi, ndax lan mo fa xew. Karbala moy lan, moy ki ñu wax ne mom moy khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, nenañ mom mo remplacer Rasulillah parce que mo tok ci khilafa gi, ñuko tuddé Yazid moy le khalif officiel, mom mo joxe ndigal ne nañu ray Imam Hussein alayhi salam ak njabotam. Te Imam Hussein bo mo nekkon kan
mom moy le khalif légitime manam ki warona nek khalif bi ki nga xamne mom la yalla fal ne mom mo wara remplacer mamam ginnaw magam hasan muy imam hussein mom la kër jël coup d'état nangu khilafa ga joxe ordre ci touram ak ci touru état bi ak ci touru julli ñep ne ki doomu yonent bi dafa genn ci diine dafa genn top nañ ko ray nañu ray njabotam kon lool suma ne am amna luko indi imam hussein daf ko wax dané joguma ci sama révolution bi ma def joguma diko def ak xol bu tali ndax suma sañon duñu egg fo xamantene dina tax ma wara jog pour li xew xew bay meuna joxe sama bakkan lima taxa jog moy dama jog pour diglé lu bax téré lu bon dékil déggulén bu bax dékil sama diiné baye amirul mu'minin ali ibn abi talib ak sama diiné mam rasulullah sallallahu alaihi wa sallam li waral nak imam hussein jog moy yezid bu démé ba jël khilafa gi dafa yenn gouverneuram ba nek medine nako nak demal ci usaynu ak njabotam nga nekku ñu ñew jaayante ak man né man ma khalifa julit yépp ci la imam hussein wax né ku melni man du jaayante muk ak ku melni yow sayyidi ma khaba wal أمين من نجا إليكم سادتي يا ليتني يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا يا غريب يا مظلوم يا مظلوم كربلاء كربلاء Yeah.
يزيد مدادني الوليد مميكم خلاتي باب إمام حسين عليه السلام خمرني منولني دكمني حسين منجبل تكمني يزيد sila marwan ni alwani bu ko baye mu jiru fi te fi ko jebbal te sunam ni ko la men ko dar men dag ko bon ni ko yasin allahin imam hasan da di wakhir ni ko ci xolam imam hasan ndax tokku
ndax tepp yu ko noonoon doon tëppoon imam xaseen xam ni munatu fale munatul yeggali ajam mu daadi dajale waa këram dajale taalibe yi ne leen munatu fi ne léegi na foo mu dem kuufa ba mu naree dem kuufa ba mu waajale dem kuufa am ci ay taalibeem ñu doon jooy di jooy di ko le imaamul xaseen bul dem ndax waa kuufa ñoo waran sa baay aliyoon alayhi salaam ñu ne ko bul dem boobu imaam xaseen alayhi salaam munul woon ñàkk wuyu woote yàlla di ndax munul woon tere luy xew ca Karbala ndax falee ko imaam xaseen dem Karbala inna lillahi wa inna سيعلم الذين ظلموا أن يبقى الذين ينقلبون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام على الحسين وعلى Shakar Bala Haidara Gainela